bismillah maa ngi nuyu sëñ Khalil Rahman maa ngi nuyu itam Mohamed Taha di nuyu Mohamed Awal di nuyu Seydi Irada mi nga xam ne mooy jàllale kàddu gi fu nekk ci àdduna bi ak ñi nekk ci suuf di commentaire ak j'aime ki tapoter ngir dooleel waxtaan wi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa jëmm di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla waxtaan wi ñu bëgg a tàmbali yàlla nañ ko waxtaan ci dal te mu nekk waxtaan wuy bijji njariñ yoo xam ne ku fi jógee ko ci ñun rek dina yëg ci boppam ak yokkute bi jaay maana rasulillah comme niñ ko waxee sëñ Khalil Rahman ñu bëggoon nga nuyoo ginnaaw boo nuyoowee nga wax proposé wala nga tegal ñu lan ngeen war a waxtaanee bokk ci débat bi mbokk yëpp déggandoor ko buñ paree itam sëñ Mohamed Taha def noonu la même chose nuyoo moom itam wax li ñu war a waxtaanee bañ juboo ci bu ko defee ñu xool waxtaan bi bu soobee yàlla. kon bismillah barke borom Tuubaa maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp di rafetlu jotaay bi di nuyu mbokk yi fi nekk yëpp waaw kon daal waxtaan wi niñ ko tënkee woon mooy ndax biddaa bu rafet am na ci diine man nag dama koy saxal te pare pour saxal ko ci alxuraan saxal ko ci wax yónnent bi saxal ko ci saxaaba yi saxal ko ci borom xam-xam yi su ma taañaañalee saxal ko ci wahabi sëriñ yi ñi ñu wooy waa ahlu sunna ku mel ne Ibnu Taymiya danaa indi foo xam ne nii day wane ne saxal na ko ba pare moom da daan ràññaatle naan nangam ci biddaa bu rafet la bokk nangam bokk ci ak Muhammad ibn Abdul Wahab yaakaar naa ñaar ñooñu su ma ko indee dina doy kon juróomi mbir yoo xam ne nii bëgg naa ci sukkandiku ngir saxal biddaa bu rafet muy alxuraani yàlla suñ borom ji ñu demee ci tafsiir yi nan lañ ko déggee waxi yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi seeni wax ak seeni jëf nga xam ne ñoom dañuy wax ne man nangam maa ko yokk ci diine ji ak borom xam-xam yi ku mel ni ñoom imaam Shaafi ñoom Nawawi ña ca topp juróomeel bi ma dugg nag ci salafiya yi ci boppam saxal fa biddaa bu rafet kon daal foofu laa bëggoon a ñëw tey di nuyu sama naataango bi di bàyyi mu jël kàddu yi ginnaaw ba nga ko joxee Seydi Xaadim jërëjëf. jërëjëf sëñ Ibrahima Fati jërëjëf leer na ñu ngi lay fay nuyoo yow itam bismillah Mohamed Taha. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah la hawla wala quwwata illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit ñi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel di nuyu bu baax Mohamed mi nga xam ne moom moo ñu dalal di nuyu Seydi Aline yal na yàlla sàmm la te aar la di nuyu Cheikh Ibra Fati ala kulli xaal comme nim ko waxee rek dañuy débat ci ba xam biddaa bu rafet am na waaw wala déet moom daf koy saxal man ma koy dàq waaye ala kulli xaal dama dégg ci ay waxam bu yàggul léegi mu wax ne dina indiwaale ay waxi Cheikh al Islam Ibnu Taymiya ak Muhammad ibnu Abdul Wahab wax na ne sax xanaa su ma indee ñoom ñaar seeni wax war naa doy ma bëgg la wax ne ñoom topp ma seeni wax man li may topp mooy alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxi yàlla ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa loolu lay topp Cheikh al Islam Ibnu Taymiya su waxoon loo xam ne dafa jiyoog alquran duma ko topp su waxee Muhammad ibnu Abdul Wahab tamit su waxee loo xam ne dafa jiyoog alquran duma ko topp beneen ba ca topp mooy comme ni nga ko waxee danga indi ay aay yu leer yuy dëggal ne biddaa gu rafet am na aywa bismillah ñu débat ci aay di nga indi ay xadis yu wér buy dëggal ne biddaa gu rafet am na aywa bismillah ñu débat ci xadis yi incha allah wax imam Malik tamit soo ko indee duma ko bañ wax imam Ahmad ibn Hanbal soo ko indee duma ko bañ Abu Hanifa noonu imam Shafi noonu ndax ñooñu xam nañ leen baax xam nañ dayo gi ñu am tamit ci lislaam beneen bi ci topp mooy li ma bëgg laaj Seydi Aline mooy moom nan la déggee biddaa Seydi Aline Cheikh Ibra Fati moom naka la déggee biddaa balaa ñëw dugg ci débat bi nga xam ne du am jëmuwaay moom naka la déggee biddaa
ak man tamit ma tontu man naka laa déggee biddaa ba xam yow nan nga déggee biddaa loolu laa bëggoon xam. waaw jërëjëf Mouhamed Taha ñu ngi lay léegi fay. tamit aussi tamit débat bi ci ñaari waxtu lañ ko tënk incha allah rabbi waxoon naa ko Muhammad. jërëjëf Mouhamed Taha ñu ngi lay fay nuyoo kon buñ déggee ñu ñëpp mooy ci bidaa lañ war a waxtaan ci bidaa lañ war a waxtaan thème biñ tànn ci bidaa nag mooy bidaa bu rafet lu ñu tuddee bidaatun xasanatun al bidaa al xasana ndax am na ci lislaam kon loolu mooy débat bi question yi nag comme ni nga ko commencé mën a gut a démarrer lu dul waxtaan wi dafa démarrer man mi koy modéré itam am na nu ma bëgg waxtaan wi demee ko mooy yéen ñaar kenn ku ci nekk dinañ la jox temps boo xam ne yéen a koy tolloo ngeen dëppoo ci temps bi ngeen di waxtaanee moo xam kenn ku ci nekk dañuy commencer ci par 3 minutes wala dañuy commencer ci par 5 minutes yéenay xool kenn kuy wax ñu ngi ñaan keneen ki tëj micro même bu amee lu mu bëgg a wax ci loolu na tëj micro ba moromam daaneel mu soog a wax lu dul kiy wax moo sàkku ci moom mu wax ci tempsam ci lu mu koy laaj ak yooyu. am ngeen droit joxante ay question yi ngeen di joxante man mi modéré am naa droit ku daaneel question yëpp dama koy noter maa ngi tiim sama kayit amee sama bic ku poser sa morom question dinaa ko noter bu daaneelee balaa may jox keneen dinaa ko fàttalil question yi nga xam ne moom lañ ko poser muy ci Ibrahima Fati muy ci Mouhamed Taha di ñaan itam pour débat bi gën a am njariñ ku ci poser sa morom question booy jël sa kàddu rek boo ñu mën a ñëwal ci question bi tontu ko ci question boo paree continuer li ngay développer dina ci baax man itam su ma amee ay question yoo xam ne ci suuf la jógee waa suuf ñoo koy laajte waa Xelcom am naa droit bu jëmee ci sëñ Ibrahima Fati bu ma gisee ne munaasab na ak waxtaan wi ma jox ko bu jëmee ci kadhalika Mouhamed Taha itam mu demee noonu ngir waxtaan wi gën a mën a jur njëriñ ñi ci suuf ñu ngi leen di ñaan ñu tapoter Mouhamed mën nga tëjaale commentaire yi en attendant bañ yegg ci 110K wala 120 bu ñu yeggee ci 120 nga ubbiwaat ko ñu mën a commentaire ñu ngi ñaan itam ñiy commentaire ci côté ñi ànd ak Mouhamed Taha ak ci côté ñi ànd ak sëñ Ibrahima Fati muy ànd ak yar ak teggin kenn bañ a offensé kenn bañ a wax benn wax bu dépassé jëmee ci Ibrahima Fati wala bu jëm ci Mouhamed Taha lépp daal mu nekk ci respect ak ci dal ngir njëriñ mën a juddu képp kuñ muté duñ tëj commentaire yi parce que nit dafa saaga ku wax lu mu warta wax kooku la ñuy muté kuñ muté rek jàppal ne dangaa commentaire loo warta commentaire di ko wax jullit ñi di ko wax itam suñ bokk yéeféer yi nekk ci suuf ñoom sàccees ak ñoom góor geek ñoom gaañi bismillah léegi sëñ Ibrahima Fati 5 minutes dana baax ñu commencé ci wala déet. bismillah. sëñ Mouhamed Taha 5 minutes dina baax wala déet. macha allah dina baax kay beneen ba ci topp am na lu mu bëggoon souligner bi nga koy wax léegi nga baal ma Seydina Alioune mooy da nga wax ay maanaam waa suuf su dee dañoo am ay commentaire yoo xam ne dañ ko cee war a def maanaam wala boog ay masala yoo xam dafay baw du commentaire loolu dama ne question yi nga wax question bu munaasaba maanaam bu question boo xam ne génnul tam bi ma gis ne jar na poser bu jëmee ci Ibrahima Fati dinaa ko poser bu jëmul ci tam bi du ma ko poser. waaw su ma sañoon nag mu tënku ci maak moom rek ba débat bi jeex après man dinaa toog mun tontu question yi suñuy débat maak waa question bañ a dugg maak amul problème. aywa jërëjëf ci nangu am naa sañ-sañu question yi nga koy laaj bu ci tontuwul ma koy fàttalil yow itam yim lay laaj boo ci tontuwul ma la koy fàttalil. aywa incha allah. xëy incha allah léegi comme bi daal la ñuy waxtaanee nañ njëkk a jox Mouhamed Taha moom mi nga xam ne moo féete kaw ci photo yi ni mu tegoo rek mafhumul bidaa maanaam bidaa bi ñu war a waxtaanee Mouhamed Taha dañoo bëgg mu taarifal ñu bidaa mooy lan définition bidaa ak naka la ko déggee awalan
ci 5 minutes mi njëkk yi bu ko defee ñu ñëwee noonu ci sëñ Ibrahima Fati bismillah Mouhamed Taha lan mooy bidaa bi ñu war a waxtaanee ak naka lañ koy taarifee ban bi jërëjëf ci bidaa bismillah aywa jërëjëf Seydi Alioune yal na yàlla fay la ci question bi kon bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah la hawla wala quwwata illa billah man ni ma déggee biddaa xam naa su ma koy définition bi du doon loo xam ne luy jël temps la wala lu yàgg biddaa mooy lépp loo xam ne dañ koo sos ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi xamu ko saxabam yu tedd yi tamit xamuñu ko lépp loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko saxabam yi xamuñu ko mënees nañ koo tuddee ab biddaa maanaam ci diine nag waxuñu ci lu aju ci wàllum technologie ak ay lu aju ci wàllum physique waaye ci diine lépp loo xam ne yonente bi xamu ko rek mën nañ ne wala defu ko rek ci diine rek ñu sos ko ci ginnaawam loolu mënees nañ koo tuddee ab biddaa maanaam loo xam ne dañ koo sos ginnaaw yonente bi te lépp loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalew ko wala defu ko wala kenn ci saxabam yi defuñu ko loolu mënees nañ koo tuddee biddaa loolu moom noonu laa koy tënkee aywa mën nga ko jox kàddu gi incha allah su ko defee ñu gaaw dugg ci débat bi. jërëjëf Mouhamed Taha kon nim taarifee bidaa ñun ñëpp dégg nañ ko mooy lépp loo xam ne yonent bi defu ko ci dundam saxaaba yi defuñ ko ci seen dund te mu aju ci diine loolu bidaa la selon Mouhamed Taha nim taarifee bismillah sëñ Ibrahima Fati. waaw kay alhamdulillah léegi man bidaa ni ma koy définir dama ko indi ci sama waxi bopp parce que man jëmuma fenn tekkiwuma dara dama koy yóbbu ci alxuraan ak sunna ak li borom xam-xam yi wax te yaakaar naa képp kuy waxtaan noonu nga waroon a def waaye doo wax ni ma ko déggee parce que bu doon dañuy topp dégg-dégg léegi nee na moom topp dégg-dégg ni Ibnu Taymiya kon moom it toppuñ dégg-dégg na boo demee ci alxuraan yàlla ci boppam baatu bidaa mooy loo xam ne nii nekk fi woon comme ni mu ko waxee yonent bi xul maa kuntu bid'an min ar-rusuli man day nekkuma bidaa ci yonent yi mooy njëkkumaa nekk yonent am na yonent yu ma jiitu woon moom yàlla ci boppam tamit ci turam yi da cee bokk al badi'u samawati wal ardi wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun kon mooy loo xam ne nii amutoon ñu indi ko léegi nag buñ demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boobu mu naan fa iyaakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin bid'atun. maa ngi jégalu Cheikh Ibra Faat joxe leen ko temps. d'accord. temps bi waaw defal temps bi kon yonent bi dane fa inna kulla muhdathatin bid'atun lépp luñ sos bidaa la nga ne waa li tax wax léegi ne technologie ak yooyu bokk ci yonent moom kullu la utiliser foofu xanaa kullu moom la walul lépp waaye fa inna kulla muhdathatin bid'atun la wax lépp luñ sos wa kullu bid'atin dalaala bépp bidaa tamit nekk réer ñaari kullu ñëw nañ foofu bu dee Mouhamed Taha dafa bëgg wax ne kullu bu njëkk bi kon technologie bokk ci fan la ko yónnent bi waxee il faut mu waxoon ñu ne yónnent bi moom ci boppam moo seetee loola ndax yónnent bi lay topp nee na te yónnent moo ne lépp luñ sos fa inna naka kulla muhdathatin lépp luñ sos sans exception kullu la wax ñaar moo mën a am mu ne kulli gi labalul lépp wala kulli gi lépp lay labal biddaa loola biddaa lay doon te bépp biddaa réer la léegi su nangoo ñu xëydu ko ñu tënk ko ñu am lañ ci génne man am na xadis bu ñëw ne man ahdasa fii amrina haza fii amrina googu buñ dee génne ci mbirum diine la kon loolu day génne mbirum technologie ma d'accord mais tamit yonent bi nee na man sanna sunnatan te sanna li muy tekki mooy ko sos mbir moo xam ne nii mbir mu baax la sànna amut fenn fu muy tekkee ahya danaa leen indil ci xadis yonent bi ci boppam moo ko firee sos loo xam ne nii musta am yonent bi ne kii de moo njëkk a def lii te baatu sànna la utiliser kon buñ demee ci waxi yàlla suñ borom ba dixu samawaati asamaan amutoon moom moo ko sos kon mooy lu amutoon buñ demee ci yonent bi nag mooy lépp loo xam ne nii dañ koo sos mu wax ne nag man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu ku sos ci suñ mbir mi lu ci bokkut kon mooy sos ci diine ji loo xam ne nii amut aslu amut cosaan ci diine loolu ndax samay wax la déedéet dama leen yóbbu ci imam Shafi mi waxoon ne dina nangu ay waxam boo demee ci xiliyatul awliya bu imam Abu Naim al Asbahani indi na
asar boobu ñu jëlee ci imam Shafi mu ne lépp loo xam ne nii dañ koo sos su ko bëggee après ma indil ko ko incha allah dégg nga mu ne al bidaatu bidaataani bidaatun mahmudatun imam Shafi nee na ñaari bidaa ñoo am bidaa buñ gërëm wa bidaatun mazmumatun ak bidaa boo xam ne dañ koo ŋàññi fama waafaqa sunnata lépp loo xam ne dafa dëppoog sunna fa huwa mahmudun bidaa boobu bidaa buñ gërëm la wama xaalafa sunnata bidaa boo xam ne nii nag dafa wuuteeg sunna fa huwa mazmumun boobu lañ ŋàññi wax tajja bi xawli Omar ibn al-Xataabi fii qiyaami ramadana ne matil bidaatu hiya nee na nag lu tax imam Shafi wax lii dafa ixtijaajoo ci li Seydina Omar wax ne lii day biddaa bu rafet la kon saxaaba yi ñu topp sax am na ku ci ne lii kat biddaa bu rafet la te loolu ma ngi ci Buxaari 2010 kon biddaa daal su ma la ko dëngalee ci li ma jëlee ci alxuraan jëlee ko ci waxi yonent bi jëlee ko ci waxi imam Shafi gii mu sukkandikoo ko ci waxi Seydina Omar ibn al-Xataab mooy lépp loo xam ne nii dañ koo sos te amutoon léegi nag dañ koy séddale ñaar boo xam ne nii am na cosaan ci diine nga xam ne boo ko doon wutal dalil da nga ne lii kat mën nañ ko wékk ci nangam boo xam ne nii nag dëppoo wut ak sunna amut cosaan ci diine te lii ma lay wax Muhammad ibn Abdul Wahhab noonu la ko waxee mu ne ñoom wal maqsuudu bayaanu maa nahnu alayhi min ad-diini lim jublu ci leeral li nekk ci diine ñoom waxoo ibadatullahi wahdahu la sharika lahu bi xalqi jamihi shirk ñoom dañuy sànni lépp luy bokkaale yàlla wa mutaaba'ati rasuli sallallahu alayhi wa sallam bi xalqi jamihil bidaa ci sànni lépp luy bidaa ci topp yónnente bi illaa bidaatan laha aslun fi shar'i lu dul bidaa boo xam ne nii da ngaa am cosaan ci diine mu indi Seydina Omar ibn al-Khattab mooy lim dajalee nit ñi ci tarawih ba pare ne lii bidaa bu rafet la saxaaba moo ne lii bidaa bu rafet la ak alxuraan jii nga xam ne dañ koo dajale ci benn kaamil te Seydina Abu Bakar boo demee ci Buxaari bi ñu ko laajee dane nan laay def loo xam ne yónnent bi defu ko woon kon saxaaba yi ci boppam duñ def lu yónnent bi defutoon te ndax yónnent bi muy wax ñoom la doon wax mooy tandiku leen liñ sos iyaakum wa muhdathaatil umuri kan la ko yónnent bi doon wax saxaaba yi la ko doon wax kon ci tënk loolu mooy bidaa buñ duggoon ci borom xam-xam yi sax dafa mel ni dafa maa xaw a tënk ci maanaam aymatul arbaa ak saxaaba yi ak kii léegi kon indil naa ko ci imaam yi imaam Shafi nee na biddaa ñaari façon la boo xam ne nii dañ koo gërëm ak boo xam ne nii dañ koo ŋàññ biddaa bi am cosaan ci sunna dëppoog sunna boobu biddaa buñ gërëm la biddaa bi wuuteeg moom boobu biddaa buñ ŋàññ la Seydina Omar ibn al-Khattab tamit nee na biddaa bu rafet am na ci diine te loolu ci naafila tarawih gi nga xam ne moo ko dajale yonent bi ñëpp xam nañ ne daawul julli lu weesu fukki rakka ak ñett moom mu def ko ñaar fukki rakka ak lu tegal ba pare ne lii bidaa bu rafet la kon sama temps yaakaar naa jeex na bidaa daal mooy loo xam ne nii sos nañ ko tam am teg ci ginnaaw yonent bi mais nag daa am ñaar bu am cosaan ci diine ak bu amut cosaan ci diine salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah barakallahu fiik Seydi Khalil Rahman di fàttali rek ñi ci suuf ñu gën a jàppate live bi mu gën a yéeg ngir dooleel ko mu gën a dëgër itam pour signalement yeeg yooyu 23 moo jot fii ba 30 bu ñu amul 125 mën nañoo tëjaat commentaire yi jërëjëf kon dégg nañ ñaari taarif yëpp xam naa nag modéré bi ma koy modéré dina xaw a wuuteeg nañ daan modéré bu jiitu bu fekkee ne dem nañ ba gis ne arrangé wul ñaar ñi débat ñu wax ma ko xëy na ñu jël Serigne Saliou mu continuer ko yooyu dégg nañ ñaari taarif yëpp ni ko Mouhamed Taha taarifee bidaa ci Mouhamed Taha moom nee na ni mu ko gisee mooy lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko saxaaba yi defuñ ko ci diine ñu laaj sëñ Ibrahima Fati mu ne moom bidaa ni mu ko gisee mooy dafa am ñaari xaaj loo xam ne am na cosaan ci diine ak lu amul cosaan moom sëñ Ibrahima Fati mu dëgëralee waxam mu ne li borom xilyatul awliyaa yi nettali ñu jëlee ko ci imam Shafii mooy imam Shafii wax ne bidaa ñaari bidaa moo am biñ sant ak biñ santul biñ gërëm ak biñ gërëmut maanaam bi baax ak bu baaxut bi dëppoog sunna bi am cosaan ci sunna moo baax bi amul cosaan ci sunna moo baaxut sëñ Ibrahima Fati ba tey indiwaat beneen aaya ci alxuraan ngir dëgërale ko ay waxam mooy yonent bi fi muy waxee ne yàlla ne ko waxal ne man nekkuma bidaa ci yonent yi mu firi ne mooy nekkuma yonent bu njëkk mu jumoo foofu ne kon lépp loo xam ne ñëw na ginnaaw ga
ñëw na fekk am na lu ko jiitu woon mu ñëw te la ko jiitu woon loolu bokk ci mooy nekk bidaa waaye le fait que am na lu ko jiitu mu bokk ci rek kon du bidaa comme ni mu ko indee ci aaya boobu indiwaat na itam beneen xadis boo xam ne daf koy dajjee wax taarif bi nga xam ne moom la Muhammad Taha taarif ndax Muhammad Taha daf ne lépp loo xam ne yonent bi xamu ko woon saxaaba yi xamuñ ko defut ko saxaaba yi defuñ ko mu aju ci diine suñu rafaati indi kullu goo nga xam ne mi ngi ci xadis bi ne ko kullu gi moom amul sette yow yaa def sette bi ne génnee nga ci technologie ak yu nu mel waaye sette moom amul ci xadis bi léegi Muhammad Taha dégg nga li Ibrahima Faati wax bismillah ñu jox la sa 5 minutes naka ngay def ak question yim la laaj ak moom taarif bi mu def ak sette gi mu wax ne yaa ko def ci bidaa mais amul ci xadis bi ci kullu gi bismillah. aywa alhamdulillah Seydi Alin macha allah di am mbégte loolu ci xadis yi nga xam ne indi na ko danaa ko tontu benn par benn insha allahu rabbi ba li mu wax ci Omar ibnul Xattaab ak xadis bi nga xam ne indi na ko xadis yi mu indi yëpp danaa ko leeral benn par benn xam naa dafa desee leer ci boppam waaye amul problème ala kulli xaal lii ab débat la goo xam ne ku nekk ci ñun da ciy jaare jëriñu insha allahu rabbi bu njëkk mooy dafa ne man sanna fil islaami sunnatan xasana maanaam dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mën nañu sos biddaa gu rafet loolu mën nañ koo sos léegi nag xadis su ñëwee da ngay xool sabab bi ana lan moo waral xadis bi da ngay settantal sabab bi maanaam lan moo waral xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana dëgg ban raison moom moo tax xadis bi am léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax ci koo xam ne dafa defoon ab asaka ab sarax goo xam ne sarax gu taw féexe lool sarax gu rëy lool ngir xiirtal ñeneen ñi ngir ñu def li ni mel kon fii sanna tekkiwul leneen lu dul feddali lay tekki dundal waaye tekkiwul sos sanna fii tekkiwul sos maanaam sos biddaa gu rafet déedéet tekkiwul loolu sanna fii nii lim fii tekki moom mooy feddali maanaam dundal par exemple loo xam ne yonent bi defoon na ko ba noppi jékki saay arrêté ko par exemple yonent bi dadaan naafi par exemple ma jox la benn misaal bu ndaw sanna li muy tekki fi yonent bi dadaan naafi la guddi. am naa laaj foofu de. defal naa ko dagguma la tamit danga may bàyyi ma kii. laaj xam nga li ngay wax maa ngi tey déglu la bul ma kii bu xam nga li tamit. bu ko def tamit léegi sanna fii li muy tekki mooy feddali dundalaat tekkiwul loo xam ne danga koy sos lu bees la loo xam ne lu amoon la ba noppi yonent bi nekkoon na di ko def ba noppi mu arrêté ko saxaba yi feddaliwaat li ni mel dundalaat li ni mel. léegi sanna foofu loolu lay tekki kon nekkul loo xam ne danga koy sos lu bees la lu amoon la ba noppi waaye doo inventé wala sos loo xam ne lu bees la comme sos dara ci diine l'islam par exemple nga ne Omar ibnul Xattaab loolu noonu danaa ci def leeral tamit danaa la indil benn xadisu Omar dina xam naka ngay def ak xadis boobu insha allahu rabbi léegi jullib guddi googu noonu muy taraax bi nga xam ne moom nga doon wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na def li ni mel yonent bi ci boppam mës na def li ni mel kon dama la bëgg a wax ne sanna fii li muy tekki mooy tekkiwul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanu ko woon def yonent bi da ko doon def saxaaba yi dundalaat ko Omar ibnul Xattaab dafa dundalaat li ni mel léegi dama lay wax dara suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina nee na bis penc ni ki tey matalal naa leen seen diine te xëpp naa leen samay xéwal gërëm naa diiney lislaam mu di seen diine léegi nag al yawma lan lay tekki maanaam bés ni ki tey lay tekki maanaam dafa mel ni nga désigner benn moment boo xam ne moment bu précis boo xam ne dafa historique akmaltu lan lay tekki ci arab akmaltu dafa bawoo ci benn mot bu ñuy wax kamal maanaam soo ko déggee mooy loo xam ne
mënatu ci yokk dara amul dara loo xam ne mënati dañ ko ci yokk wala ñu retiré ko ci suñ borom subhanahu wa taala akmaltu la indi akmaltu la indi ba xam yow da nga gën a dégg suñu borom subhanahu wa taala arab akmaltu dafa bawoo ci moo bu ñuy wax kamal kamal nag soo ko déggee mooy loo xam ne mënatuñ ci yokk dara mënuñ ci wàññi dara amul loo xam ne mën nañ ko ci yokkati amul lenn loo xam ne mënatuñ ko ci wàññi ala kulli xaal léegi nag mu ne lakum maanaam su ko waxee maanaam ñun moo tax muy wax ñun umma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñun ummatu Seydina Muhammad sang bi sallallahu alayhi wasallam jottali ne diinakum maanaam diine ji maanaam bi mu ne diinakum maanaam dafa ëmb lépp loo xam ne lu aju ci wàllum ngëm-ngëm lépp lu aju ci wàllum xeetu jaamu yàlla lépp lu aju ci wàllum luwa loo xam ne suñ borom subhanahu wa taala tëral na ko mu ne waat at mamtu maanaam loo xam ne dafa mat loo xam ne dafa mat jërëjëf loo xam ne dafa mat waaw may ma eggali lii rek jërëjëf sëñ Mohamed Taha jazakallahu xeyran wa barak fiikum aywa sëñ Ibrahima Fati bismillah dégg nga ko xadis ji nga jumoo sànq ngeen baal ma nag yéen ñi ci suuf mënuma ñàkk jël tuuti temps parce que bu fekkee ne damay pare kii jox kii Mohamed Taha pare direct ma jox sëñ Khalil wala bu fekkee ñoom ñaar noonu lañ ko bëggee itam ma defee ko noonu sëñ Khalil parce que mënuma ñàkk di leen fàttalil seeni question yi ñuy posé wante loolooy tax waxtaan wi tegee ci xam-xam sëñ Khalil bismillah ok léegi moom dafa wax ne sànna ci lim njëkk ñëw laay ñëw feddali lay tekki dama ko bëgg a laaj nag ma notee loolu Sidi Ali xadis bi ñaar la man sànna sunnatan xasanatan ku feddali maa ngi jëfandikoo baat bi mu jëfandikoo ku feddali sunna su baax loolu la lii yëpp noté naa ko pour kii la mais comme gars yi ci commentaire yi dañoo wax ne temps bi may jël ci kii bi dafa bari mais yooyu yëpp maa ngi la koy noteel buy même al-yawma akmaltu lakum diinakum beeg lépp mais comme dégg nga ko dinaa ci ñëw am reprendre la sa temps bi mais loo ci soxla ma noteel la itam booy wax rek wax ma noté ko incha allah dégg nga yow itam Mohamed Taha kadalik léegi nee na feddali lay tekki léegi ñaara mën a am kon yonent bi dane man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil xiyaamati ba pare ne man sanna sunnatan sayyi'atan ku feddali maa ngi jëfandikoo ay waxam de ku feddali sunna su bon ñaara mën a am mu ne kon sunna su bon dafay nekkoon da ngay ñëw feddali ko kon bu boobaa jiiñ na yonent bi mu fiy def lu bon bàyyi ko fi bu boobaa kon yow boo dikkee rek da nga naan lii kat sunna su bon la yónnent bi ko defoon xaaral ma feddali ko boo ko feddalee am ci bàkkaar wala sunna su baax bu dee sunna loolu lay tekki na ma firil beneen xaaju hadis bi parce que man sanna sunnatan xasanatan rek la yem loo tax mu yem ci benn bi léegi man sanna sunnatan xasanatan wala ñaari sunna yi dañuy firi bii nii firee bee neneen xanaa nag ñemewoo benn verbe nga firee ko nii ci benn texte bi ñëwaat ci xaaju texte bi firee ko neneen man nangu naa nga firee ko feddali d'accord naa léegi kon sunna su bon moom xanaa dafay nekkoon ñu koy feddali loolu ab laaj la bu ma la fi bàyyi léegi nag man damay firi sànna te man bu ma koy firi ci Buxaari laay dem wax nan la ko yónnent bi waxee yónnent bi boo demee ci saxiixu Buxaari dégg nga defe naa ci xadis 7320 ak waaw 7321 jàpp leen numéro bi su ko bëggee dinaa ko taal taf ko yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laysa min nafsin tuxtalu zulman illa kaana ala ibni aadama al awwali kiflun minha amul benn bakkan boo xam ne ni dees na ko rey ci tooñaange lu dul ne ka njëkk ci doomi maam aadama yi dana ci am wàll wa rubbama xaala sufyaanu min dammiha sufyaan da doon wax ne dina am ci wàll ci deret jooju ñu tuur li annahu awwalu man sannal xatla baatu sannaa ngi noonu awwalu man ki njëkk ki nga xam ne sanna moo sos al xatla rey nit ma koy laaj yonent bi kii kan moo feddali kan moo fi rey kenn mu koy feddali yonent bi sanna la wax te baatu awwal la wax ku njëkk ki nga xam ne léegi ku njëkk ku feddali kan moo njëkk a rey kii di feddali way bonjour ça va dégg nga awwalu man sànnal xatla la wax awwalan loolu man ci 7321 ci Buxaari mënoon naa la ko indil ci yeneeni nas sax mais man maa choisir foofu dégg nga
loolu muttafaqun alayhi la boo demee ci Ibnu Maaja ñëw na fi ci 2616 mu ne laa tuxtalu nafsun zulman illa kaana ala ibni aadama al awali kiflun min dammiha li annahu awalu man sannal xatla loolu moo nekk ci Ibnu Maaja. léegi sànnaa ngi noonu yow indil ma fenn fu yónnent bi waxee ne sànna mooy feddali xam nga tamit nag feddali gi ngay wax da ngay naan borom xam-xam yi ñoo ko waxee nii mais mënoo fee ñëw yow maanaam di wax nii te doo ko teg fenn boobu ba léegi tegagoo ci suñu loxo dara man maa ngi teg dara lu mu bon indi naa fi ay xaddis al yawma akmaltu lakum diinakum nga ñëw danaa ci ñëw ñu xool tafsir yi lañ ci wax ñu dem ci imaamul mufassiriin Tabari léegi avant boobu dama laa bëgg a tafal ab xaddis ci boppam ndax avant loolu sax am na lu ñu waxoon ci Seydina Omar mu ne Seydina Omar moom moo ne lii bidaa la maanaam il faut nga comprendre baat bi man Seydina Omar moo ne lii bidaa la ñaar mën a am nga ne Seydina Omar dafa juum wala Seydina Omar xamul luy baatu bidaa daa waroon a wax kay lii sunna xasana la comme que yow feddali nga wax comme que yónnent bi ko defoon mu feddali ko daa waroon a wax sunna xasana dégg nga mais moom dane ne mal bidaatu haasi ay li bii bidaa ka rafet nga ne feddali la xawma nuñ koy kii il faut ngay xool li borom xam-xam yi wax baat yi nga ñëw leeral ko te indil naa la léegi imam Shafi nee na lii Seydina Omar wax ne bidaa bu rafet la moo tax moom mu déggee ci da nga may indil dégg nu borom xam-xam man dama laa njëkk indil bi ñu doog a tàmbali imam Shafi ci boppam nee na bidaa ñaar la li tax fu mu ihtijaajoo mooy li Seydina Omar wax yow nga ñëw ci li Seydina Omar wax ne xawma lan léegi yow foofu foo ko teg te yow waxoon nga ne su ma la indilee Seydina bu ma la indilee borom ñeenti ngir yi kenn nga nangu ko indil naa la imam Shafi ci xilatul awliya boo bëggee ma dem ci imaamul Bayhaqi indi na ko moom tamit ci beneen siixa bu bokkut ak boobu nee na lii Seydina Omar def imam Shafi ci la ixtijaajoo ci la tegtaloo daan ne biddaa kon ñaar la yow fan nga ixtijaajoo ba ne loolu Seydina Omar def du biddaa dama la ciy tegal beneen balaa temps bee jeex Seydina Ali ibnu Abi Talib nee na ki gën ci xeet wi ginnaaw yónnent bi mooy Seydina Aboubacar ak Omar te ñoom wa ahdaasan ñun day sos nañ ay sos ci ginnaaw ba loolu ma ngi ci musnad imam Ahmad dama ko bëggoon a taf mais temps bi mooy gaaw di daw yu kenn xamut su sama temps ñëwaatee dinaa la ko indil après ma ñëw ci al yawma akmaltu lakum nan la ko mu fasiroon yi firee yow tamit boo paree nga indil ma nan la ko mu fasiroon yi déggee wala yow sa dégg-dégg fan nga ko teg ci borom xam-xam yi tontul sama laaj bi man sànna sunnatan sayyi'atan. jërëjëf sëñ Ibrahima Fati ñi ci commentaire yi yéen itam fleur yi bu leen fàtte Mouhamed Taha yéen ñi ànd ak Mouhamed Taha yéen ñi ànd ak Khalil Rahman itam waa Xelkom sama xarit yi tapote bi bii nag waa commentaire yi laa koy laaj waa Xelkom bu fekkee 5 minutes yi gis ngeen ne baax na ñu continuer bu fekkee da ngeen gis ñu yokk comme 7 wala 8 ngeen bindal ma ci suuf ñu xool incha allah léegi Mouhamed Taha dama lay jox kàddu gi li nga waxoon ne sunna mooy feddali lay firi man sanna foofu feddali lay firi sëñ Ibrahima Fati nee na bu fekkee feddali lay firi kon sunnatan sayyi'atan ñëw na ci xadis bi ndax kon am na lu bon lu fi nekkoon loo xam ne dañ koy feddali waat ginnaaw ga ñaareel bi itam jox na la xadis ci saxiihul Buxaari 73-21 boobu yonent bi ne li annahu awwalu man sanna al qatla nee na naka ngay def ak baatu sanna boobu ñëw foofu noo koy firi naka noonu itam baatu bidaa bi nee na lan moo tax Sidna Omar utiliser wul baatu sanna utiliser wul baatu wala sunna utiliser wul itam baatu feddali mais mu utiliser baatu bidaa ni'matul bidaatu haadihi kanaa moom dafa amoon problème ci wàllu làkku arab wala kii ñetti question yi daal moom la jeexee nee na li nga ko waxoon ci al-yawma akmaltu lakum diinakum bu taawam ñëwaatee daf ci xajul bu ñëwee dina ko leeral incha allah jërëjëf maa ngi lay jox 7 minutes. aywa macha allah Seydi Aline bëgg naa nag samay question mu koy tontu comme que maa ko njëkk a laaj ay question samay question mu koy tontu balaa moo àddu ci lenn. d'accord léegi nag ala kulli xaal danaa ko tontu ci ay question ci waxu Omar ibn Khattab. léegi baal ma bu bëggee mën naa la may 1 minute yoo xam ne du bokkoo ci sa temps nga fàttali question yëpp ma noté ko bu ñëwaatee ma fàttali ko. non dinaa ko fàttaliwaat temps bi dox na. d'accord merci. aywa jërëjëf. léegi dafa wax léegi dafa sànq ba léegi mu ngi langaamu ci Omar ibn al-Khattab bëgg saxal biddaa gu rafet léegi dama lay laaj léegi nan ngay def wax ji man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun loolu léegi la wax jooju lan nga koy def wax jooju Omar ibn al-Khattab wax jooju noonu lan nga koy def képp koo xam ne def nga ab mbir boo xam ne dëppoowul ak diine yi lislaam wala suñu diine ji
loolu dañ la koy delloo. léegi wax jooju noonu naka nga koy def. léegi beneen ba ca topp mooy Omar ibnul Xattaab depuis sànq moom nga nekk di langaamu di sosal léegi nag laaj naa la man tamit ab question léegi wax ji nan nga koy def man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun ba xam lii Omar moo ko wax. waaw aywa amul problème maa ngi jéggalu léegi question bi noté ko Seydina Aline léegi sànq yaa ngi langaamu ci benn wax léegi dama bëgg wax jooju nga doon wax danaa ko leeral léegi dama bëgg nga wax ma wax ji nan lañ koy def waxu Omar ibnul Xattaab bi man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun loolu wax jooju nan lañ koy def loolu ab question la Omar ibnul wax ji li muy tekki nag mooy képp koo xam ne am na mbir goo xam ne sos nga ko wala nga def loo xam ne bokkul wala nduroowul ak diine l'islam dañ la koy delloo loolu ab question la wax jooju nan nga koy def incha allah. léegi sànq maa ngi woon ci fi ma nekkoon ci muy al yawma akmaltu sànq nag am nga wax ju am solo joo xam ne wax nga ko muy kullu boobu noonu nga mooy kullu bidaatin dalaala foofu noonu danaa fa ñëw incha allah wax la joo xam ne danaa ci def yaatal bu baax a baax ndax ñu ci bëri dañ cee am problème. léegi nag dama lay indil benn aaya alxuraan tamit nga leeralal ma ab aaya gi ab question la suñ borom subhanahu wa taala moom mooy wax. suñ borom nee na a'uudu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib. suñ borom nee na wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala allahi alkazib. bu leen wax loo xam ne seeni làmmiñ wala boog xaaral sax ma jël baat yi nga xam ne man moo ma ci intéressé baat yi nga xam ne moom moo ma ci intéressé ma laaj la ko. léegi suñu borom subhanahu wa taala nee na bu ñu sos dara ci diine wala di xaraamal wala di xalaalal loo xam ne moom di xalaalal ci tënk maanaam di daganal loo xam ne daganalu ko wala di xaraamal loo xam ne xaraamalu ko. léegi nag léegi loolu noonu man dama ci am question ndax suñu borom subhanahu wa taala par exemple gàmmu ci boppam gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wasallam musu ko def amul kenn ci saxaaba yi koo mu mën a indil koo xam ne mës na gàmmu. imaam Malik musul gàmmu imaam Shafi'i musul gàmmu sànq daliloo nga ko. imaam Ahmad ibnu Hanbal musul gàmmu Abu Hanifa tamit musul gàmmu te gàmmu dañ koo daganal ci diiney l'islam waaw yenn sofiyanke dañoo daganal gàmmu ci diiney l'islam bëgg naa xam ana fan ngeen jëlee loolu noonu ba koy daganal ci diiney l'islam. beneen ba ca topp tamit màggal lu ñu daganal la ci diiney l'islam tamit. ba pare dañ koo saxal ay yool ku màggal da ngay am tuyaaba ku gàmm da ngay am tuyaaba. léegi nag loolu bëgg naa nga tontu ma ci ndax suñu borom kon dafa juum kon loolu ngeen bëgg a wax ndax yonent bi kon moom jàngalewul gàmm jàngalewul màggal léegi nag ñu yokk ko ci ginnaawam saxaaba yi kenn defu ko ca ñoom kon da ngeen bëgg wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa am loo xam ne dafa manqué ci diine l'islam. da ngeen bëgg a wax ne tamit suñu borom subhanahu wa taala lii mu wax nii ci aaya bi dafa juum wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala allahi alkazib. léegi nag man bëgg naa xam ana lan moo waral suñu borom subhanahu wa taala fàtte ñoo wax ne gàmm soo ko defee da ngay am ay yool màggal tamit soo ko defee da ngay am ay yool wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa am loo xam ne daf ko nëbb ci risaala gi loolu tamit bëgg naa koo xam. am na problème goo xam ne tamit daf may xaw a sonal ndax soo demaatee ci alquran sànq maa ngi la koy souligner suñ borom nee na ci alquran al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. sànq maa ngi woon ci commentaire goo xam ne commentaire gu am solo la. akmaltu maa ngi la doon wax naan dafa bawoo fu ñuy wax kamal ci kamal la bawoo mooy loo xam ne kenn mënatu cee yokk dara kenn mënatu cee wàññi dara dafa mel ni nga jël ab kopp ndox nga sotti ci ndox ba mu fees. loo ci yokkaat rek day ëpp. akmaltu ci kamal la bawoo loolu bëgg naa nga tontu ma ci. akmaltu ci kamal la bawoo mooy loo xam ne kenn mënatu cee yokk dara kenn mënatu cee wàññi dara
léegi nag loolu bëgg naa nga defal ma ci leeral léegi ana lan moo waral suñu borom ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina loolu bëgg naa la ci laaj bëgg naa nga leeralal ma ko yàlla daf koo wax ba pare fàtte ne dañoo war a gàmm fàtte ne dañoo war a màggal loolu tamit bëgg naa nga defal ma ci ab leeral ndax gàmm yéen da ngeen ko saxal ay yoon màggal tamit da ngeen ko saxal ay yoon léegi lu tax suñu borom waxul yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu xamal ñu ne ah yow Muhammad mu waroon boole ci risaala gi ne ko ah yow Muhammad xamalal sama jaam ñii ne ku màggal di nga am ab yool ku gàmm di nga am ab yool waaw ku ca teew da nga am ab yool loolu tamit bëgg naa nga defal ma ci ab leeral beneen ba ca topp mooy danaa ñëw ci sa laaj yi danaa ñëw ci sa laaj yi gannaaw soo ma tontoo ci aaya bi mba xam suñu borom subhaanahu wa taala aaya bi nekk ci suratul maida daf cee jum waaw wala déet ak tamit luy xalaal loo xam ne kan mooy xaraamal ak kan mooy xalaalal waaw maanaam loo xam ne suñu borom mooy naan lii dagan na ngir nit def ko ak lii xaraam na ngir nit def ko ndax dama gis ne ci umma bi dañ ciy màggal dafa am ñoo xam ne dañuy màggal ne màggal dafa am ab yool soo ko defee da ngay am ab tuyaaba am ñoo xam ne dañuy gàmm ne gàmm dafa am yool soo ko defee da ngay am ab tuyaaba loolu tamit bëgg naa nga defal ma ci ab leeral incha allah beneen ba ci topp mooy sa question yi nga posé woon yëpp danaa la ci tontu benn par benn xadis bi nga waxoon muy lu aju ci wàllum kullu gi boobu tamit danaa la ci tontu incha allahu rabbi su ma jëlaatee kàddu gi aywa. xam naa dinañu gënal comme niñ ko waxee woon ci commencement bi micro bi mën naa tëjee Mouhamed Taha mooy képp ku ci sa naataango posé question boo jëlee sa kàddu ñu ngi lay ñaan balaa ngay développer leneen boo ko mën a tontu ci question yooyu moo gën njëriñu modérateur nag dina fi feeñ tuuti bi ñuy jël débat bi ci bidaa xasana la ñuy waxtaan ndax am na ci diine wala déet màggal sujet la. màggal sujet la gàmmu sujet la fii en tant que modérateur damay jël samay responsabilité comme ni nga xamee ne Ibrahima Fati amul droit ñëw ne Albani nee na fi nangam Ibnu Taymiya nee na nangam loo xam ne dafa génn thème bi mooy bidaatun xasana bu thème bi di roogaat ba yegg foofu nag dinañ ci dugg bu soobee yàlla ñu ngi jaajëfal ki may avion bi sànq Mouhamed Taha sëñ Ibrahima Fati Mouhamed Taha mooy wax mu ne Seydina Omar Mouhamed Taha mu ne Seydina Omar mu ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd nooy def ak loolu benn ma bamtuwaat ko Mouhamed Taha mu ne Seydina Omar mu ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd Ibrahim nee na nooy def ak loolu ñaareel ba itam na laaye jooju ci biir débat bi xëy na après nga wax sa gis-gis ci aaye boobu xëy na comme ni mu ko waxee bismillah. ok bu dee man amila amala laysa alayhi amruna loolu Seydina ak ñaareelu nodd bi nga xam ne dañ koo yokk léegi nag ma indil la xadis laaj la ci boobu léegi del tontu nag danaa ko leeral rek ngay wax kañ nga koy leeral tamit te yaa ngi tënk débat bi ci ñaari waxtu mbaa ñaari waxtu yi dañ jeex te doo leeral dara léegi xaaral ma jéem a taal saa nu mu tuddati gi saa waxtu yi mënu leen ma koo tënkal ma kii damay xool ko acca am nga fi 2 minutes 40 secondes damay xool lu ma neex ma taf ndax man li ma yor ci xadis yoo xam ne nii kadalik Mouhamed Taha itam bu amee lu muy taf bu koy taf dañ koy téel taawam bi incha allah. très bien lii ma taf nii ma ngi ci musnad imam Ahmad xadis 926 ñu jëlee ci am la gis nga saxiix xaaral ma dem tàmbali ca sanad ba sax xaddasana Abdullahi xaddasani Wahb bnu Baqiyata alwaasitiyu axbarana Xaalid bnu Abdillahi an Xusaynin an ibni almusayab an ibni almusayab ibni abdi xayrin an abihi qaala qaama aliyun sayidna aliyu dafa jóg fa qaala xayru haadihi l ummati ba'da nabiyiha
ki gën ci xeet wi ginnaaw yonent bi ginnaaw yonentam bi Abu Bakrin wa Umaru Seydina Abu Bakar la ak Omar wa inna naka ñun xat ahdasna man ahdasa la yonent bi waxoon de Seydina Aliou déglul lii may wax nii wa inna non xat ahdasna dañoo sos baxduhum ci seen ginnaaw yonent bi ginnaaw Abu Bakar ginnaaw Omar Seydina Aliou nee na ñoom dañoo sos ahdasan ay sos yonent bi daa tere woon de man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu yaqdillahu yàlla dana atte taxalaa fiihaa ci yooyu ñu sos maa yasaaw lu ko soob lii na ko booleeg man sànn sunnatan say atan na ko booleeg la ma waxoon li ma laajoon sax yaakaar naa natt nga ko bëri na lool te moom ñëwagu ci benn yoon yaakaar naa ñëw naa ci al-yawma akmaltu lakum diinakum Seydina Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne moom la yonent bi ñaanaloon mu dégg ta'wil maanaam déggloo ko diine allahumma faqihu fi diin wa allimhu ta'wil moom nee na ci boobu la ñu yàlla matalalee imaan gi mat na sëkk dara dootu ci dolleeku lii wane ne tax aaya boobu tekkiwut ne diine ji dara du ci ñëwaat du ci dolleeku am na beneen aaya bu ñëw ginnaaw aaya boobu tontu naa ci maanaam la amalan tamit leeral naa ko Seydina Omar waxu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax moo tax ma dégg ni ma ko Seydi Ali laajee ne ma diw nee na buñ sukkandikoo ci taaxaa nee na kon loolu jotewut ak ñoom dara ndax Seydina Omar mi wax loolu bu dee Seydina Omar ko wax ma koy bàyyee wax ji yonent bee ko wax nag moom ci boppam nee na maanaam saxaaba yi man damaa sukkandiku ci seen déggin bu doon noonu lañ ko déggee ñoom duñ sos ci ginnaaw bi indil naa la Seydina Aliou léegi hadis baa ngi nii ma taf saxiix gis nga ko maa ngi ci musnad imam Ahmad 926 ahdas naa ñun day sos nañ baxduhum ginnaaw yonent bi ak Abu Bakar ak Omar ahdasan ay sos yoo xam ne ni yaqdillaahu yàlla dana àtte taxaalaa moom yàlla mu màgg mi mu kawe mi fii xaati yooyu ñu sos maa yasaaw lu ko soob dégg nga li ci des may naa ko xaaral ma jël appel bi. jërëjëf sëñ Ibrahima Fati léegi sëñ Taha may ma tuuti rek mu pare appelam comme ça balaa ngay jël parole ci ginnaawam 203K ñu ngi ci 56 minutes. waaw kay sëñ Ibrahima dellu si nga. damaa jàpp rek ki ma doon woo. waaw kay jërëjëf barakallahu fiik léegi micro sëñ Ibrahima Fati bi xaaral ma fayal ko. sëñ Taha dégg nga sëñ Ibrahima Fati nee na li nga ko laajoon ci man amila amalan ne ko waxu Seydina Omar moom nag nee na wax ji du waxu Seydina Omar waaye waxu yonantu bi la comme ni nga ko déggee ñaareel ba itam tegal na la ci ne même wax ji bu doon waxi Seydina Omar sax wax ji benn problème newu ci. ñetteel mooy li nga ko laajoon ci al yawma akmaltu lakum diinakum doon ko fàttali question bi tontu na ci nee na boo demee ci Tabari ni mu firee jëlee nañ ci atharu Ibnu Abbas ne diinakum foofu li muy firi mooy lislaam ak matal ak liimaan nga xam ne fa laa yaxtaajuuna ila ziyaadatin abadan duñ soxla ginnaaw yonantu bi dara loo xam dañ ko yokk ci seen ak imaan nee na sax lii firndeel ne firi wut li nga ko firee moom Xalil Rahman mooy wax nee na am na yeneen aaya yu wàcc ginnaaw al yawma akmaltu lakum diinakum nee na itam jox na la ne la question yi mu la jox mooy Sidna Ousmane naka nga jàngatee nodd gi nga xam ne yokku na ko ak hadis bi nga xam ne mu ngi ci musnad imam Muslim noteel question yi mooy ñaareelu question bu njëkk mooy nodd ak Sidna Ousmane gi ñaareelu question bi mooy hadis musnad imam Ahmad 926 mu ne Sidna Ali mu ne wa inna qad ahdathna ba'dahum ahdathan yaqdi Allahu ta'ala fiha ma sha'a lii daal mooy question yi mooy al yawma akmaltu lakum diinakum mujjuta wàcc kon bokk na ci dalil bi wane ne bokkul ak li nga firee ak hadis bi ma la indil ak yokk ak Sidna Ousmane bi ndax dañ koy i'tibaar comme yokk ci diina ji am déet. yaalin jërëjëf yal na yàlla fay la te barkeel la bi barakati alqur'ani alkarim wa bi barakati alqur'ani alazim macha allah moom aaya al yawma akmaltu lakum diinakum ñun ñëpp xam nañ ne nekkul aaya bi nga xam ne moo mujj wàcc ci alquran aaya bi mujj wàcc ci alquran mu ngi ca suratul baqara ñun ñëpp xam nañ ko surat bi mujj wàcc muy suratul nasr nekkul ne aaya bi mujjul wàcc rek aaya bi dafa am dayo aaya bi dafa am dayo ci diine l'islam aaya bi mu wàcc dafa wàcc ak dayo gu rëy te danaa la wan li tax aaya bi mu wàccee aaya bi dafa matal lépp luy luwaa ci diine l'islam su dee dafa am beneen aaya boo xam ne dafa wàcc ci ginnaawam
aaya boo xam ne nekkul aaya boo xam ne day xuppe wala aaya boo xam ne aaya la dafa wàcce di tëral ay loi yu bees nga indil ma ko gannaaw al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina su dee aaya boobu gannaawam dafa am aaya bu bees bu wàcce di tëral ak ab règle bu bees ci diine l'islam wala loo xam ne day xaraamal wala day xalaalal nga indil ma ko incha allah sama question tontu woo ci benn waaye incha allah ala kulli xaal danaa tontu say question boo indi rek danaa ko tontu sànq yaa ngi wax waxi Seydina Omar ibnul Xattaab da nga ne Omar moo wax te ñun xam nañ ne xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama la tontu ci sa raisonnement xadis ñun xam nañ ne xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit day solo ba ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli xaal mu ngi noonu léegi danaa la tontu ton naa la lu njëkk ci lu aju ci wàllum ay aaya bi mu mujjul wàcc ak yooyu danaa ci ñëwaat léegi temps bi dafa xaw a gàtt nag soo ko yokkoon 10 minutes sax mu gën a baax léegi lu aju ci yow ba xam saxaba yi dañuy def saxaba yi man personnellement te dama ko teg fu leer ci alquranul karim gannaaw samay settantal yu leer tadabbur yu leer yoo xam ne dama ko def ci alquranul karim personnellement saxaba yi duñ def ab biddaa ci diine te danaa ko indi suñ borom nee na ci alquran déglul يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين déggal rek dafa nànk dafa am fu ma jëm suñ borom nee na yéen ñi gëm bu leen ab saay indil ab xibaar bu leen indilee ab xibaar na ngeen ko càmbar na ngeen ko leerlu ndax amaana ngeen dal ci gaawtu ndax nit mën na la indil ab xibaar rek nga gaawantu ci fekk am na lënt gu ca nekk nga gaawtu ci nag après da lay mujj dikkee ak ay rëccu suñ borom ne wa'lamu anna fiikum rasulullahi law yuti'ukum fi kasirin min al amri la'anittum walakinna allah habbaba ilaykum al imana wa zayyanahu fi qulubikum suñu borom nee na xam leen ne yonente yàlla baa ngi ci seen biir xam naa fa ma tàmbalee sori na waaye fa mooy daanelee moo am solo su fekkoon ne dana leen faral di topp ci yenn mbir yoo xam ne yu bari kon da ngeen am coono loolu ci seen dund waaye yàlla nag moo leen soppaloo ngëm yàlla dafa soppaloo saxaba yi ngëm ba pare taaral ko ci seen xol yàlla daf leen soppaloo ngëm ba pare bañ loo leen lépp luy kéeféer yàlla dafa bañ loo saxaba yi lépp luy kéeféer yàlla da leen ko bañ loo ndax xam nga ne ab biddaa soo ci saxee bu yàggee day jur ab kéeféer ndax kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar riwaaye bi nga xam ne muy bu Nasaa'i bi da ngeen koy dàq sax te danaa ko indi leeral ko bidaa soo ci saxee dalay yóbbu ci ab kéeféer gis nga ñiy dem ci ñi nga xam ne dañuy jël ay cheikh ay sëriñ di leen yàllal di leen kennal ci bidaa lañ nekk dem ba sax nag ci kéeféer jaamootuñu yàlla te suñ borom nee na in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda kon ñun ñëpp ay jaamu yàlla lañ ñu nekk ci asamaan seeg suuf si ñëpp ay jaamu yàlla lañ kon biddaa soo ci saxee su yàggee dalay tàbbiloo ci ab kéeféer loolu moom lu wér la léegi nag kon yàlla dafa soppaloo saxaba yi ngëm bañ loo leen lépp luy kéeféer kon saxaba yi du ñu def ab biddaa ci diine loolu dafa leer saxaba yi du ñu def biddaa ci ab diine du ñu def biddaa ci diine lii dama leen di jox benn misaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na yónni Abu Saïd al-Khudri yàlla na yàlla gërëm ko te gën a kontaan ci moom mu def ab délégation soo mënoon yokkal temps bi ma xaw a yaatal ci lii mu def ab délégation goo xam ne gu am solo bi mu defee délégation goo xam ne dafa am solo ba tàbbi ci ab dëkk ba mu tàbbee ci ab dëkk ab xiif dikkal ko moom ak mbooloo ba mu àndal léegi nag ba mu àndee ak mbooloo ñu dugg ci benn bërëb di sàkk lu ñu mën a xewaloo kooku ne leen borom dëkk bi ne leen aw ma lu ma leen terale ñu jëlaat seen yoon damay tënk xissa gi rek ñu jëlaat seen yoon bëgg a dem ba ñuy dem fan nag kilifa dëkk bi ab jin matt ko ba mu ko mattee nag am ñu ne am na mbooloo mu fi jaaroon léegi du ñàkk ca ñoom am ñoo xam ne ay kilifa lañ ay boroomi xam-xam lañ du ñàkk ci ñoom am ku mën a mocc ñu leen dabi leen bañ leen dabee ba laaj leen kenn ci ñoom ne mën naa mocc ñu ñëw ba ñu ñëwee ca noonu ñu moccal kilifa gi fatiha la ko moccalee suratul fatiha
ba mu ko moccalee ca suratul fatiha mu wér ca saasi ñu teralal ñu fay leen ay gàtt ñu fay leen lu mat fanweeri gàtt bañ leen fay lu mat fanweeri gàtt dañoo ne sax ñu ngi bëgg a def ab mbir am na ñoo xam ne sax ñu ngi sos naan dañoo ne ñu ngi bëgg a def ab biddaa loo xam ne mu yonent bi xamu ko te ñun yonent bi mosu ko def ñu ngi bëgg a def ab biddaa waaye bañ demee ca yonent bi dégg ngeen la leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax dara nekku ci saaba yi duñ def ab biddaa ci diine ñii duñ def ab biddaa ci diine ndax yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo leen gërëm ci alquranul karim te yàlla mooy ki nga xam ne lii dafa daje ci moom dafa xam lépp mën lépp sañ lépp di gis lépp xorondong bi gën a ndaw ci xorondong yi nekk fi gën a ndaw ci àddina gi nekk fi gën a lëndëm ci àddina gi tànk ba mu teg beneen tànk ba muy beneen tànk ba muy waaja teg ak la muy saw suñ borom subhanahu wa taala xam na ko kon su doon saaba yi ñoom à l'avenir danañ sos lenn ci diine yi l'islam wala def loo xam ne lu yàlla gërëm kon suñ borom du leen gërëm ci alquranul karim suñ borom subhanahu wa taala du leen gërëm mukk ci alquranul karim saaba yi ñoom du ñu def ab biddaa ci diine beneen ba ca topp mooy li ma la posé sànq question bi ma la posé tontu woo ko muy ci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diina loolu ma la posé question boobu tontu woo ko te danaa la indil mufassirun yi ku nekk ca ñoom la nga ca wax danaa la indil lu mu ndaw juróomi mufassirun defal la ci ab leeral incha allah. jërëjëf Mouhamed Taha jërëjëf Atou ci avion yow itam bi nga may sëñ Khalil Rahman ngeen yokk rek gën a dooleel live ñu koy gën a tapoter di ko partager itam sëñ Mouhamed Taha comme ni ngeen ko déggee yéen ñëpp tontu na ci sëñ Ibrahima Fati lim ko waxoon ci al yawma akmaltu lakum diinakum nee na ko mënuma indil benn aaya boo xam ne wàcc na ginnaaw ga mu nekk aaya buy wax ci wàllu atte waaye buy wax ci wàllu atte waaw nee na moom xam na aaya bi mujj wàcc mooy bi nekk ci suratul baqara ma ngay junj wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah sëñ Ibrahima Fati nga noté nee na aaya buy wax ci wàllu atte ñëwul ginnaaw boo al yawma akmaltu lakum diinakum wàccee naka noonu itam laaj gi nga ko laaj ci xadis sidna Ali boobu ci musnad imam Ahmad damay résumé rek ngeen baal ma nee na saxaaba yi duñu def bidaa mi ngi daliloo ci xadis boobee nekk ci saxiil Buxaari 2276 2276 saxaaba yooyu nga xam ne jàngaloon nañ ki feebar fatiha te loolu mosuñ koo jëlee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag Mouhamed Taha nee na ci biir xadis bi am na sax saxaaba yi mujj gi dañoo yaakaaroon ne dañoo def bidaa ñu dem laaj yonantu mu ne leen dara nekku ci ñetteel révélation bi mu def boobu révélation la nee na al ithbaatu fi l bidaati yuaddi ila al kufri nee na sax ci bidaa dafay yóbbee nit ci kéeféer moo tax kon bidaa moo xam bu rafet ak bu rafetul amul ci diine jërëjëf sëñ Ibrahima Fati ñu jox la sa yaakaar naa dégg nga question yi ñu jox la sa 7 minutes incha allah. man kay dama mujj yaakaar ne dañoo nekk ci ay tafsir ak yooyu ndax dégg naa fi ay xorondong xam nga li xorondom la ñuy wax man olof yi Bawol boog yooyu yëpp tamit ci bidaa lañ nekk di ko waxtaanee si ñu ndax bidaa bu rafet am na wala amut saxaaba yi dañuy def bidaa bu rafet la ñuy def léegi li Sayyidina Ali wax ne ahdas naa dañoo sos la wax ahdas naa xama lu muy tekki man ahdasa ko sos yonent bi loolu lay wax fi amrina haza maa laysa minhu loolay problème bi mais lim sos da cee bokk duma fi yam de dama lay indil yeneen yëg nga ne julli nodd ak liqaam ci julli nga ayit yonent bi musu koo def loolu ma ngi ci Sahih Muslim ki ko njëkk a def boo demee ci Musannaf Ibn Abi Shayba boo ci soxla rek nee ma taf ko incha allahu yonent bi musu koo def Seydina Omar musu koo def Seydina Ali musu koo def keneen musu koo def Muawiya Ibn Abi Sufyan moo ko def yaa ngi dégg moo ko njëkk a def ci julli nga ayit ba fi ñeenti xalifa yi jugee yonent bi juge fi mu léegi loolu lu muy tudd loo xam ne ni yow yaa ne woon bidaa mooy loo xam ne ni al yawma akmaltu lakum diinakum ñëw na yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko mosu koo def Muawiya def ko sëñ bi léegi loolu nuñ koy tuddee ba léegi tontoo góon ak ci yi ma la laaj yépp laaj naa la man sana sënatan say atan boobu daa mel ni danga ko faa bàyyi ah ak yeneen yi man damay fàtte moo tax sëñ kii bi dema kiyal dégg nga dama lay indil boo demee ci Abu Daawuda 1147 ñu jëlee ci Ibn Abbas man anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam
sallal iida bila adaanin wala iqaamatin julli na jullig iid musta noo dut liqaamut wa aba bakr abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur